Kalidu ndaw la lu toll cim njàng mu bëgg jàng lool amoon yéene jàng ba am xam-xam ngir jariñ réewam waaye nag Kalidu way juram dafa tëdd feebar yàgg na lool ci lal bi te amul ku ko dimbali looloo tax Kalidu bàyyi am njàngam dem ca marché ba di jaay banaana ak pom ngir lu mën a dimbalee way juram wu góor wi benn bis borom alal bu mag dugg na ci palaasu Kalidu di jënd banaana ak pom ba ko Kalidu jaayee ba àggal jox ko mbuusam ca la kalpe waa ji wadd waaye ba mu waddee nag Kalidu gisul kalpe ba waa ji wëlbati koo dem ci la Kalidu doo ko gis kalpe ba Kalidu yëkkati kalpe ba ubbi ko fekk fa xaalis bu bare lool ak ay carte yu wane ni kat waa ji borom daraja la ci réew mi Kalidu tàmbali sant yàlla ni àddunam baax na léegi dana am lu mu fajee baayam ji tëdd feebar te it dana mën a dimbali boppam bala mu bëggoon sotti gannaaw bi mu xalaat ni waaw ndax man damay jaay sama diine ci alal ji ma tiim wala damay dimbale waa ji ba mu jotaat alalam ji ci la xalaat waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi naan képp koo xam ne bàyyi na dara ngir yàlla dana ko soppil lu ko gën Kalidu tàmbali nag di def pexe ngir mën a gis borom kalpe bi ba delloowaat ko xaalisam booba Kalidu dem këram tëdd bëgg a nelaw waaye mënta nelaw di xalaat rekk Kalidu jóg jàpp julli ñaari ràkka yëkkati loxoom di ñaan yàlla suñ borom ba mu tëddaatee bëgg a nelaw ci la gént am mbir mu yéeme mu mel ne dafa am carte wu waddee ca waaja dugg ci biir banaana yi réer fa naka jekk Kalidu jóg delluwaat ca béréb ba mu xoolee banaana ya ca suuf ndeke la mu gént dëgg la gis na fa aw këyit woo xam ne numéro waaji mang fa Kalidu woote ca dem ca palaas ba nga xam ne fa la waaja di liggéeyee ngir bëgg ko gis secrétaire waa ji ne ko mukk doo ko gis nii rek ngeen di def wër di wayaan rek ak di ñaan nii rek ngeen di def doo fi dugg de ca la Kalidu di ñaan ba mu yàgg mu génne carte ba nga xam ne ca la numéro ba nekk mu doog kaa dugal ca biir bureau ba waaye directeur bii nag xàmmewul Kalidu ba tey daal di ko yooxoo ne ko foo jëlee sama carte li ma wóor mooy dangaa masa sàcc sama alal ba nga gis ca carte wi ndax man xawma la fenn ci àdduna waaye nag Kalidu muñ boole wu ci wax dafa génne kalpe ba rek teg ko ci taabalu waa ji ba waaji gestoo gis kalpe bi ci la doog a fàttali ko Kalidu ak bis bi mu taxawee di jënd ay banaana ki pom ca palaasam moom waa ji nag daal di tàmbali di jéggalu Kalidu di ko baalu àq naan ko baal ma dey sama doom baal ma sama doom ci la xalaatee moom waa ji ne ko léegi li ma lay ñaan mooy nga may ma ko ñetti mbir rekk laa lay ñaan nga may ma ko bi ci njëkk mooy bàyyil ma fajal la sa way jur wu góor wii ñaareel bi mooy dama laa bëgg a dénk sama doom bu jigéen nga takk ko ñetteel bi mooy dama laa bëggoon a jël ci sama société bii nga di fi liggéey ma dénk la alal ji ndax gis naa ne ko wóor nga lool Kalidu d'accord na ci loolu waaye nag di jooy ak mbégte gannaaw ba mu xalaatee wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam naan képp ku bàyyi dara ngir yàlla dana ko soppil lu ko gën kon yéen samay bokki jullit li ma bëggoon ñu def ko jàngat mooy yéen ñi nekk ci bureau yi nit bu ñëweetee bëgg dara wala mu bëgg a gis njaatige la ànd leen ak dal te dalal ko ca dalal ba gën a rafet ndax ñaari nit dana ñëw ci bërëb bëgg fa dara ñu xeeb ko lool te bu waxee soxlaam ñépp rus di ko jéggalu xam ni ku baax la ba ca des mooy nanu bàyyi xel yéen samay bokki jullit képp koo xam ni bàyyi na dara lu ko lewut ngir yàlla wallahi yàlla dana ko soppil lu ko gën ndax waxu yonent bi la alayhi salaatu wasalaam bu leen fàttali yàlla wax na ci alquran nee na li nekk ci yéen ci alalu adduna ji ak lu mu bari dafay jeex takk waaye la nekk ca yàlla du jeex mukk dafay des te képp koo xam ne dund gi metti na ci yow nga muñ ko doonte gis nga alal ju bari waaye nga muñ ngir yàlla nee na dana la fay alal ju ko gën a bari lool ci àdduna defal la tawfiiquk yowmal qiyaam bu ëllëgatee nanu ko bokk bàyyi xel maa indakum yanfadu wa maa inda allahi baaq wa lanajziyanna alladina sabaru ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'maluun